sëñ Modou. damay wax yaa rabbi salli ala al Mustafa. yaa rabbi salli ala al Mustafa. yaa rabbi salli ala al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Modou. julli ci yonent bi dañ ne ku nekk war nga caa fexe ba tëgg ci benn. dëgg la man loolu laa tëgg. wallaahi. sama salaatu la. yàlla na yéex mu faatu woon tey tam ko liggéey. dana ci jot. mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus su 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste fibrome arthrose impuissance sexuelle maanaam tëlee ci wàllum sëy moo xam prostate hémorroïde bi feeñ ak bi làqu maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaa it nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waa jaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju ayca jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo di seetaan télévision bu mag bi di Sadiaratou TV amati nañ mbégte kontante àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloog Serigne Malick Gueye di borom xam-xam bu mag waaye tamit di nit ku yàlla baaxal ñu war a waxtaanee tey jii nii li nga xamante ne mooy xam-xam comme ni ñu koy defee saa su ne waaye di leen présenter produit yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir cabinet Sadiaratou Touba mbokk yi du ma guddal damay jox Serigne bi rek mu nuyoo su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi. sëñ Modou baada aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi alquduus fi xaybil haahut almutajalla bi asmaa sifaat fi xadati lahut almahbudi fi aalami malakut waljabarut walnaasut wasalaatu wasalaamu ala man basara fi haaj maratib alxams wa kullu man amana bihi min aljinn wal ins sëñ Modou ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow macha allah di nuyu mboolem internet yi nga xam ne ñi ngi suivre Sadiaratou Touba à travers suñuy kàddu insha allahu taala macha allah jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu comme ni nga ko waxee rek ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy xam-xam waaye tey nag dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy njëriñu salaatu ala nabi xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi waaye balaa ñuy ñëw ci loolu sëriñ bi dañuy présenter produit yi nga xam ne ñoo fi nekk xam naa bi may njëkkee mooy ci butéel bi nga xam ni yaakaar naa min nañ ko ci barab bi mooy ban butéel sëñ Modou Wadudul Kubra moo nekk nii Wadudul Kubra cangatu bayre di jar 35 000 francs moom nag cangat la boo xamante ne wax naa la ne ñu ngi koy liggéey al Wadud 22222 ak aayaat yi mu àndal aayaat yooyu nag fa la problème yi nekk dama koy répéter chaque jour waaw ñu bëri 58 lañ koy bind garab yi muy àndal tamit ñu bëri yay jaxam ñetti garab li cëpp waaye ñun am na tomb yu muy àndal waaye di tamit limbe day soppeeku moom nag ci bayre lay dox bayre ku weddi na laaj yom ama waaw moom ambassadeur la moom bëri na produit yu mu xam waaw mën naa am yenn yi la utiliser mais yenn yi xam na seen doyo waaw macha allah ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne dañuy suivre ci TikTok yëpp ndeysaan communauté la boo xam ne yoo dem ba nekk ay waaye Jibril Saw ak soxna Suma rek mbokk yëpp insha allahu taala kon su ko defee kii mooy Wadudul Kubra waaw mooy weccee ko 35 000 ci bayre képp lay dox moom ku bëgg ubbee ko am bayre waaw insha allah macha allah mu ngoog su ma jógee ci boobu ñëw ci beneen bi nga xamante ni mooy cangatu rab ak cat waaw cangatu rab ak cat moo nekk nii moom tamit ni nga ko déggee rek ci li muy dox waaw ku ay rab topp ak ku cat topp moom nag garab lañ ko liggéeyee ak alquran dañ koy xooj di ko sangoo fu set ndax sëñ Modou du ma guddal ndax ñu bëri xam nañ produit xam nañ ko waaw dañuy fàttali damay fàttali rek sangat bi mooy dox ci rab ak cat moo tax ku ñaar yëpp sonal
balaa ngay dem di uti lii utilee utal benn bi rek. waaw mu nekk sànni benn jëm ñaar. waaw moo jar 45000. mooy jàngat ak cat. macha allah beneen bi ci topp di sëkkale mooy lan. sëkkale boo ko déggee mooy. dafay ibbi sa wërsëg. xam nga day am ñoo xam ne dañuy am xaalis mais du fekkante. waaw. waaw moom nag dafay dox ci fekkante. waaw moom jàngat bu am solo la mooy jar 35000 moom tamit. 35000 moom ci promo bi 30000 lañ ko def. incha allah macha allah am na benn béjjén boo xam ne maa ngi koy gis waaye mu mel ni am na lu ñu ko liggéeyaale ci biir. waaw kii mooy Batala. waaw. gars yi bëri ut nañ ko fi surtout ñu nekk bitim réew. waaw xam nañ ko bu baax nekk ci entreprise yi tubaab bi di la fitnaal. di la sonal. wala nga nekk fii ci Sénégal sax di liggéey ñu lay fitnaal. maanaam moom njëriñam mooy foo dugg. waaw lu fa nekk ci liggéey day toj. waaw boo ko dugalee sa biir poche wala sa biir saak. waaw buñ la naroon sànni dara korte wala dara tamit incha allah du egg si. macha allah waaw Batala moom tur bi rek firi na waxam. dëgg la bokkul nag ak leneen lu mel ni ray doon leneen ñi daf may woo di ma laaj ndax ray doon bi li ñuy def noonu la Batala def nag déedéet. Batala bi bokkut ak loolu. dëgg la waaw Batala bi moom loolu mooy njëriñam. waaw moom moo jar 45000 ci promo bi 40000 francs. macha allah xam naa sëriñ bi produit yi fi nekk bari na waaye balaa may jeexal dama ci boole ñaar yi nga xamante ne nii pommade bi yaakaar naa xam nañ ko ci daara ji. waaw pommade mooy pommade tooke. mooy dox ci lan waaw. mooy dox ci ay mettitu yaram ak. lu mel ni ay seekeek ak. waaw yu mel ne ay yenn tooke yi nekk ci yaram yi am. waaw ay doñ yu nekk ci yaram ak yëpp. nit ñi moom tamit fa tabarakallah ñi ko fi ut xam nañ ko. 20000 francs lay jar ci promotion bi 15000. 15000 ñu jeexale ci cuuraay bi nga xam ni moom la ñuy wax dekkal. cuuraay bii la ñuy wax dekkal. dekkal na boo ko déggee mooy lu dee. waaw da nga am problème mu ngóor faiblesse sexuelle nga am. wala impuissance. te xamoo ndax li la ko teg liggéey la wala ay rab la. de ko suuroo rek. da ngay def ci ànd bi sa xër ko. sa ñaar tànk ñoo koy tiim. nga koy suuroo chaque jour. macha allah incha allah mu da koy dindi moo jar 20000 di wecce ko. 15000 ci promotion bi. balaa ñuy tëj dama leen di fàttali dara. promotion bi le 17 lay jar. le 17 waaw. kon yaakaar naa feeg 6 jours. incha allah waaw li ci des bareetul. damay bañ nag mu jeex nit ñi la waat naan dama bëggoon a jënd ci promotion bi bu xasee jeex na. macha allah macha allah kon mu ngoog loolu fàttali la. ndaxte promotion bi yaakaar naa le 17 mooy tombeek bésu élection yi. incha allah ci lay daal di jeex. kon nag ñi nga xamante ni dañoo bëggoon di waaj boobu ba léegi. nañu gaaw ñëw balaa muy jeex te su jeexee njëg yëpp day delluwaat ca lan doon jar. sëriñ bi bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci cuuraay latif bi nga xam ni yaakaar naa ni ñiy sikkar latif di ko fi jël. xam nañ njëriñam. kii mooy cuuraay mul bux. waaw. tur bi moom dafa ñàng. waaw. waaye kuy sikkar latif xam nga ne mul bux. ci rawxaan latif yi la bokk. waaw li mu waral cuuraay bi ñu tudd cuuraay bi nag. dama koy leerale sama moomeelu bopp la sëñ Modou. waa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. dëgg la. bëri na produit yu may liggéey. kenn du ne la sëñ maa liggéey ci man la ko jàngee. dëgg la wala ci téere sàngam la ko gisee wallaahi lazim. bëri na lu may liggéey sama diggante ak sama borom képp la. wallaahi moo waral nag ku may toppandoo da ngay am problème. des fois nit sax damay woo ne ma damaa bëggoon loolu ngay def nga jàngal ma ko ne sama xel. dafa am loo xam sama diggante ak sama borom. wallaahi loolu yàlla ko def loolu il faut ñu gars yi xam ko ba ci jaaro yii. dëgg la maa ngi koy wax rek tey sama story ma ne sama moomeel la yàllaa ko def ci moom. lu ma xalaat ba jàpp ne lii da war naa ma nekk su ma ko defee yàlla ci def barke. yàlla def ci barke waaw loolu il faut ñu bàyyi ko xel. wallaahi cuuraay bi noonu la mel. cuuraay bi moom sëriñ si xam nañ ko sëriñ si moom laa wax. waaw xam nañ cuuraay bi. macha allah. waaw cuuraay latif la. waaye nag moom bu dul dara da ngay suuru sëñ Modou nii boo xëyoon nii sànni ci taal bi nii. waaw fa lay ngoon nga for dara. wallaahi macha allah. waaw kooku loolu yàlla def na ko jëg. waaw mooy jar 11000 ci promotion bi 9000. tubaarkàlla xam naa ni dañuy yem foofu ci produit yi ndaxte comme li may wax rek ku fi ñëw di nga gis li fi nekk. ndaxte fi moom lépp a ngi fi tubaarkàlla macha allah. sëriñ bi dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii moom la ñu war a waxtaanee. muy njariñu salaatu ala nabi. yaakaar naa bari na ay façon ku ci nekk ak bi ngay def. tey nag ci loolu la ñu war a waxtaanee. sëñ Modou. damay wax yaa rabbi salli ala al Mustafa. yaa rabbi salli ala al Mustafa. yaa rabbi salli ala al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Modou. julli ci yonent bi dañ ne ku nekk war nga caa fexe ba tëgg ci benn. dëgg la man loolu laa tëgg. wallaahi sama salaatu la. yàlla na yéex ma faatu woon tey tam ku ko liggéey. danaa ci jot. man mii. man maa ko liggéey. di nga ci am wallaahi. yaa rabbi salli ala al Mustafa. salaatu ala nabi nag daanaka di waxaat njëriñam. tënk la. dama koy bref rek. waaw ñu jëm ci salaat yi ma leen di jox. dëgg la ndax salaatu ala nabi yàlla moo wax ne. wax naa la ko keroog ci live bi. borom xam-xam bu mag bi ñëwee na ko julli ci yonent bi ak julli gi ñuy def allahu akbar lan moo ci gën a màgg. mu ne tekk ba yàgg mu ne ko julli ci yonent bi. ne nu loolu moom doy na waar di mu ne waa ndax yàlla dafa ñëw wax rek ne waa aqimi salaat. war kaw maa raakeen aqimi salaat li duluki shamsi ila ghasaqi layl yooyu lay gën a indi. ci ay ayaat. waaw doo ne rek da ngeen war a taxawal julli naan waaye mu ne julli ci yonent bi nag yàlla moo ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. yàlla moo ne man ak sama malaaka dañuy julli ci yonent bi
léegi moom nag mu ne la yàlla di def ba pare di ko digle moo gën a màgg lim lañ def loo ñun wallaahi ay sew sew la nag ay waxi aarif la waaw léegi su ko defee kon ni nga ciy jàngee rek mooy sëñ Modou salaatu ala nabi màgg na màggaay goo xam ne yàlla da koy def yonent bi da koy def yàlla da koy def malaaka dañ ko def jëmale ko ci yonent bi léegi nag moo tax mu ne ku julli ci moom benn mu julli ci yow fukk dëgg la ku julli ci moom fukk mu julli ci yow téeméer te yàlla moo waxoon ca alxuraan inna salaatu sakanan lahu nga xam ne julli gi yàlla gi yonent bi di julli ci jullit ñi moo gën ci ñun dal la ci ñun tee la ci ñun bànneex la ci ñun kon ñu bàyyi xel ne julli ci yonent bi salaa salaam amul lu ko gën a màgg amul lu ko gën a màgg wallaahi waaw loolu laa ci bëgg a tënkee ndax comme moom da ngay multiplier par 10 waaw kooku loo ci def rek da ngay mujj doo xam li lay fay dëgg la te day far bàkkaar day leeral ab jë dafay màggal wërsëg dafay joxe barke dafay dugalaate àjjana masha Allah ndax yonent bi salaa salaam mooy ki yàlla tànn ci mbindeef yi moo tax sëñ Modou te naa jukki ay quelques salaatu rek jox leen ko salaatu gi may bëgg a wax dafay tax nit ki di yokk yokk gi nag waaw ci lépp nag yokk ci diineem yokk ci jaamu yàlla yokk ci ngorom yokk ci wërsëgam te lii may wax ne ku ne bëgg nga ko wallaahi mooy allahuma salli ala seydina muhammadin salaatan mawsulatan bil mazidi lu gàtt la sëñ Modou waaw allahuma salli ala seydina muhammadin salaatan mawsulatan bil mazidi waaw kooku moom ku ko saxoo yi ma la wax ni yëpp waaw yàlla dina la ko defal masha Allah ba tey allahuma salli ala seydina muhammadin salaataka allati sallayta alayhi wa sallim ala seydina muhammadin salaamaka allazi sallamta alayhi wajji anna ma huwa ahlahu sëñ Modou salaatu gi maanaam dafay joxe jàmm da ngaa nekk ci période boo xamante ni réew mi yëngu na ci période de guerre wallaahi te yow yaa ngi ragal dara dal sa kaw wala politiciens yi jaxase nañ dëkk bi wallaahi nga bëgg cee mucc naka alxam wax innal muluuka izaa daxalu qaryatan afsaduha ñoom bu ñu duggee ci dëkk rek yàq ko wallaahi ngay xeer ñu bokk benn sant di xeexaw seen biir ngir lan benn leader politique wala yow si jëm boobu jamono ji yaa ngi yëg fitna yoo xam ne xamu fu mu jugee ay raba la ko teg wala dara day liggéey salaatu gi sëñ Modou allahuma salli ala seydina muhammadin salaataka allati sallayta alayhi wa sallim ala seydina muhammadin salaamaka allati sallamta alayhi wajji anna ma huwa ahluhu sëñ Modou kooku salaatu gu neex la yi may wax nag amul lim sëñ Modou ci yonent bi ku ko mën dee ci nekk bañ ne kii moom daxaa day bëgg a faatu léegi wallaahi waaw ba tey salaatu gi may wax sëñ Modou mooy allahuma salli ala seydina mawlana muhammadin adada awraaqi zeytuni wa jamii thimaari allahuma salli ala seydina mawlana muhammadin adada awraaqi zeytuni wa jamii thimaari xam nga am na borom xam-xam boo xam ne nee na li ëpp doole ci salaatu yi mooy ngay julli ci li yàlla sàkk ndax loolu xamoon mu toll ndax fii dafa ne yàlla nu mu julli ci Seydina Muhammad lu tolloog awraaqi zeytun ak zeytun moom la ñuy wax olive waaw zeytun xobi zeytun man damaa xam nu mu toll ci àdduna wallaahi bari na lool léegi man su ma xamoon ñaata xob ñoo am ci àdduna bi ci zeytun ak ñaata xob ak ñaata meññeef ñoo am léegi lu toll noonu laa na yàlla na ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale ko ci man wallaahi akbar kooku moom dafay joxe xéewal ak dund salaatu bi day joxe xéewal ak dund macha allah kon sëñ Modou joxe naa ñetti salaatu yoo xam ne benn bu nekk macha allah ku ci sax di nga am dama bëgg wax nag dafay tungam seede salaatu yi ma wax boo demee ci téere bu ñuy wax dalaa'ilul xayraat ma nga fa dëgg la téere boobu sëñ Modou téere bu am solo la di ko jàng dalaa'ilul xayraat bu imam Jazuli waaye nag
boo ko dee yàgg jàng di nga dem ba mujj gi da nga segg salaatu yi xam bu nekk ay njëriñam. macha allah kon ñu bàyyi xel loolu incha allah. tubaarkàlla sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu lay seetaan. sëñ Modou li ñu wax in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste fibrome arthrose impuissance sexuelle maanaam tëlee ci wàllum sëy moo xam prostate hémorroïde bi feeñ ak bi làqu maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaa it nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waajaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon boog mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju